assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, comme ni ñu ko defante woon ak yéen ca jamono yële weesu. ñu dellu siwaat di leen indil ay leeral ci mbirum teen boobu nga xam ni moom la ñu tàmbali woon te suñu boroom dogal ngeen ànd ceeg ñun ñuy dem ba tey ji alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax suñu boroom defal ñu ci ndimbalam. ndimbal li mooy teen bi bëtt na. yàlla dogal na it ndox mi lewet na. yàlla dogal na itam mel na am na ndox, ndax yaakaar naa ni bi ko waa ji di gas bi ñu xëyee suba daanaka am nañu profondeur lu jege 1,50 m ba 2 mètres. loolu itam xëy na par expérience ci suñu wàllu ñun bopp la ñuy sukkandiku. loolu ñu wax baag bi soo yëkkatee buum gi ba mu féete kaw fekk mu duy, soo bàyyee na muy dale ca ndox ma soo ko déggee ci ngay xamee ne kon ndox mi tuutiwul. ñu sant suñu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di waxit li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku santul nit santoo yàlla, ku gërëmul nit mooy santoo yàlla. ngërëm gi mënul ñàkk, ndax mbir mu mel nii nga woote ci say bokk ñëw wuyu si la ci wuyu goo xam ne gii gu ànd ak pasteef, ànd ak yéene, ànd ak sutura. amu ci kenn koo xam ne kii la nga def bëgg na mu feeñ. ñun ñii ñoo bëgg rek mu leer, waaye amu ci kenn koo xam ne kii yaa ngay lijjanti yow la nga joxe fu ñu koy dugal ak fu ñu ko dul dugal. ndax gëm nga ni yow sa yéene la yàlla di fay, innamal a'malu binniyaati. ñoom teen la ñu yéene woon, kon boo xasee ba dugal sa xaalis te yéene ci teen, keneen ka nga ko jox fu mu ko mën a dugal yow am nga yoolub teen. moom kay moo dese ay problème moom, ndax bu ko dugalee foo xam ne fii méngoowul ak fi nga xam ni foofu la woote woon, mooy kon loola am na contentieux bu muy war a lijjante digganteem ak boroomam ëllëg bu taxawee. kon jox ngeen ñu ko, ñu koy dajale di ko dajale ba àggoon foo xam ne fii dañu ne woon dañuy taxaw def vidéo wax leen ne leen liñ doon yónnee mat na. yàlla def am ku ñu ni waaw comme ñun ñi nga joxe dañuy joxe yéene, te joxe bi yéene bi daara ji moo tax, mooy teen bi nekk ci daara ji ñu bëgg dongo yi am ndox mu doy. loolu moom moo doon wax ju jëkk ja, te loolu la ñu gaaraloon. yàlla dogal ñoom ñuy joxe ci daara ji, kon teen bi daara jee ko moom. su fekkee ne dem nañu ba yàgg am luy génn, te ñu amoon benn projet boo xam ne bii daaw jéeg la woon, yàlla dogal daaw corona bi ñëw arrêté ko. waaye bul ko arrêté ndax am nañu am yéene def ci teen bi, te teen bi mooy daara ji. loola ba mu ko waxee mu yenu maanaa, ma bañ a damm yéene ñooña, bañ a damm tuyaaba ja nga xam ne moom la ñu am. ma daal di déglu mbokk yi continuer di joxe seenu barkeelu, ñu koy jël di dajale di dajale ba suñu borom coobare woo ñu mën caa am lu ñu dalee daara ji nga xam ne moom la ñu tàmbali woon, muy dortoir bu mag boo xam ne 100 mètres carrés la, ak néegu kiy jàngale ak doucham. ñu daal di ko cay dalee ci la nga xam ni moom ngeen yëkkati woon di ko joxe. kon jàpp leen ni seen xel, yéen tabax ngeen ab teen, gas ngeen ab teen, waaye tabax ngeen daara. ndax dale nañu, jënd nañu ay bunt ak i frontière, raax nañu biir ba mu àgg, dangeen ko gis ci vidéo yi. def nañu finition bi, benn bunt moo ci des ci waxtu yii may defee vidéo bi ak yéen.
karo yi tamit waxoon nañ leen ko ca waxtaan wala ñu wax mujjoon a waxanteeg yéen ci mbir mi fayoon nañ ko ba mu mat, dañoo amul woon fu ñu ko def moo tax ñu bàyyi woon ko ca kay jaay karo. kon teen bi bëtt na, waa ji ñëw na ba defar margelle bi, mooy pind bi defar na tamit kubéer gi, dañ leen ko woon. defar na tamit ñaari poto ak benn bi galenu ci kaw, nga xam ni tey su fekkoon ne loola sotti na fi mu ne nii ñu ngi fay duy, waaye bu loola dikkee day gën a yombal maanaam jukki bi su fekkee ne tey ji demoon nga ba sa pompe xaw a am jafe-jafe. pompe boobu may tudd itam waxoon nañ leen ko, yàlla dogal na fay nañ ko moom ba mu mat, mu des kon raaxu biti bi, ndax peinture bi nga xam ne moom la ñu wax ne dañoo xam ne dañuy raax biti. mbokk yi ni bala ñuy raax biti, comme dañoo bëgg a toxu foofu bu yàlla dogalee lii sotti borom kii karale ñëw kara, comme kii moom béton de forme bi moo des, mooy maçon bi, bu subaa incha allah am nañu yaakaar mu ñëw def béton de forme, wala gannaaw suba gën ngaa sori. bu defee béton de forme, carreleur bi dana mën a ñëw karale. moom liggéeyam incha allahu mën naa def gën gaa yàgg ñaari fan. su ko defee ñu ne kon nañu peinture ba mu rafet, bu ko defee dootuñu dellu siwaat ci li jëm ci biir daara ji, waaye lu ñuy xalaat lu jëm ci biti lay doon. nga xam ni peinture bi day daal di ñëw ñuy peinture raxas daal di mën a toxu. loolu bañ ko waxee ñu ne loolu de yenn na maanaa, kon la ñu naroon a def ca liggéeyu biti ba, maanaam raax bi nañu ko dugal ci peinture bi, ñu dem jëndi peinture, mi ngi fii da ngeen ko gis. bi loolu amee pompe bi nga xam ne mooy dem ci teen bi, waxoon nañ leen ne kon moom itam yàlla def na fayoon nañ ko ba mu mat. kon luy des raaxu biti bi wax nañ leen ko, ak xëy na ñu mën a niit, mooy am panneau solaire, am batterie, am régulateur. loolu bañ ko waxtaanee ak ki nga xam ni kii moom moo ñuy jaay pompe bii, mbokk la mu ñuy wax Njaase Sàll, danaa ko tudd ndax ku baax la te def ci aw yiw. loolu it pour ku bëgg a vérifier xam ni Njaase moom la ñu seqal loolu. ba mu ñu defalee devis 280 000 la wax pour pompe panneau bu baax bu mag ak batterie ak régulateur. loola am na luñ ko ca dawal, mu des kon lu ñuy complété ca électricité ba. bu ko defee lii dugg ci fil yi dem ci électricité, ndax waa ji placé na ba pare fi nga xam ni fii la courant bi di jaar, électricien bi def na ko ba noppi lu jiitu sax ñuy dale. kon loolu moo ci des ci lu ñuy àggale incha allah, te loola mën na noo sanc yaakaar naa soog cee jublu. li mën a xew daal mooy détail yaa ngi noonu. bu ko defee ñu won leen vidéo yi nga xam ni mooy faram fànce li nu leen wax nii, bu ko defee ñu soog a dellu si ci tàggoo bi. comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi nii di soog a pare finition fenêtre bi ak bunt bi. fenêtre bële démb la ko pare woon, ak bee démb la ko pare woon, bii ci mu pare tey la bokk. kon benn bunt bu ndaw bi moo des ci finition bi, incha allahu bu xëyee suba dana ko àggale. xëy na ak poto yi, ñeenti poto maanaam yi nga xam ne ñoo yenu néeg bi, ñoo yenu salle bu mag bi, donc mi ngi nii. xëy na yooyu lay def finition suba. bu ko defee léegi maçon bi ñëw def béton de forme mooy jiitu maanaam carrelage bi. karo yi comme niñ leen ko waxee woon rek, yàlla dogal nañu amoon ko bu yàgg ba tegoon ko ci ki nga xam ni mooy jaay karo, ndax amuñu woon fu ñu ko def. ciment bi def béton de forme bi ma nga nële lële rek defe naa ne tonne la ak genn wàll.
kon loolu daal moo jëm ci wàllu tabax bi. niñ leen ko waxee woon moom tam mi ngi nii defar na pind bi démb, mooy lu tubaab di wax margelle. yi ngeen di seen ni kii mooy kubéeru teen bi moo nekk nii, kubéeru teen bi moo nekk nii. ñetti poto yi nga xam ne moom la kuule nii ñoom ñooy yi nga xam ne ci la ñuy yeew baak su fekkee ne maanaam pompe amagul, maanaam bala ñuy monter pompe bi. lii mooy buse yi nga xam ni moom la war a dugal, moom démb la ko defar. dañ koy arrosé lu mat 3 ba 4 fan. kii mooy buse yaa nekk nii. teen bi moo nekk nii. alhamdulilah, comme niñ leen ko waxee rek jëf woon nañ leen bi muy root léegi ma nga ne la ci profondeur bi. kon yéen a ngi seen ndox maa nga ne di yëngatu, ndox maa nga ne di yëngatu. kon alhamdulilah, ñu sante ko suñu borom rek. peinture bi moo nekk nii, mooy peinture. kees gi diluant la def, bi ci suuf nii te am bande bu rouge bi moom peinture à huile la. bu ko defee lii daal dañu waxoon ne dañuy raax biti bi. mbokk yi xalaat ne peinture ci biir mooy gën di priorité, ñu jël lañu naroon a raaxe dugal ko ci peinture, la ñu waroon a jënde ciment ak suuf, ñu dugal ko ci peinture bi pour mën a defar biir gi ba nga xam ni danañ dal di mën a dem tàmbali ci foofa. bu ko defee mu des léegi kon raaxu biti bi. lii nga xam ne moom la ñu jënde peinture bi di ci fay ki nga xam ne mooy peinture, loolu moo tee ñu mën a raax biti bi. waaye ala kulli xaal li indi tànku kanam nee ñu mooy indi tànku ginnaaw. kon mbokk yi, mbir maa ngi noonu, gis ngeen vidéo yi. lii nag lu jaadu la ci diggante ay nit ñoo xam ne ñii dañuy seq mbir. waxoon naa leen ko ci kàddu yu jëkk ya, la vérification n'exclut pas la confiance. nit bu fekkee ne da ngeen di seq loo xam dafa jëm ci alalu àddina ak ni jamono ji bindoo, dafay jaadu ci su fekkee ne day jël alalam di la ko jox, donte moom soxlaw ca ku koy leeralal, yow nga leeralal ko donte yàlla moom moo doy seede ñépp. ndax nag li ne ci biir xolu nit ñi ak li nekk ci seeni jëf ak seeni xalaat lu nëbbu lépp suñu borom moom xam na ko moom. waaye comme dañ ko seq ak yéen ngeen di jël seen teraanga di ci def, ñu defal leen ko détail, xamal leen ne leen da ngeen a yéene woon ab teen, kon gas ngeen teen. alhamdulilah rabbil alamin, teen bi àgg na. ay finition rek ci des moom tamit. bu ko defee loola jàpp leen ne am ngeenu teen boo xam ne bii li feek nit a ngi ciy jëfandiku dañ leen ciy bindal tuyaaba yéen. bu ngeen ci yéenee seeni wayjur dañ leen ci bindal ñoom itam tuyaaba, ñuy dund ak ñu ñàkk fee nekk jëm. ku ngeen ci yéene ca yool ba suñu borom mën na koo nangu boole ko ca. ñuy ñaan suñu borom yàlla na doon suñu njotug àddina ak suñu jotug àllaaxira. kon nga yéene nag tabax teen,
faf yàlla dimbali la nga tabaxaale daara loola kon mel na faire d'une pierre deux coups mooy benn xeer nga jamono ci ñaari picc loolu moom mooy xéewal bi juddoo ci mbir mi waxoon naa leen ko it nag ne leen lii daf ma jàngalaat lu bare ci man rapport yi ma am ak yéen ndax bi nga xamee ne wax nañ ko rek spontanément man seen tuuma woon mbir mi fii mu àgg wax dëgg yàlla ndax mbokk yi diggante Amérique France Angleterre Espagne Italie bu ma limee sax juum amul fenn rawatina nag Sénégal moom amul fenn ci àddina foo xam ne fii mbokk woowuñu fa boo xamee ne joxe woo sax wax nga kàddu yu rafet yu dalal xel ñaax ñu soññ ñu ñaanal ñu jël seen alal def ko ci ba lii sotti lii mooy dëgg dooley lislaam waaye mooy dooley mbokk te yàlla tax waaye mooy dooley cofeel di dooley xaritoo kon alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñépp ñu àndandoo waxandoo ko sante ko suñu borom mi nga xam ne nag lépp nag coobare ma ndax mënoon nañoo bañ a xalaat loo teen bi bu ñu xalaatee teen bi mënoon nañoo bañ a xalaat daara ji ak yeneen yi ci juddoo yépp nga xam ne su ëllëgee bu ñuy fay ñeneen mën nañoo taxaw fële ñu nit naan ah waaw ñii ba ñuy jëf de ñun bu ñu sañoon gis lu mel nii ñun itam jëf ca bu ko defee mbir maa ngi noonu ngeen xame ko noonu li ci des daal mel na benn jéego la bu doon téeméeri jéego la xëy na benn jéego moo ci des boo xam ne bii am naa yaakaar ni sax incha allahu balay yàgg loola dana féete boor mooy incha allahu ñu am lu nu mën a raaxee biti bi am lu nu mën a compléter pour électricité bi normal ak xëy na ci kaw dañuy def benn escalier yéegee ko fii nga xam ne moom la ñuy defar nii bu sottee danañ leen ko wonaat beneen woon bu teen bi tamit finition bi sottee danañ leen ko wonaat beneen woon bu ñu koy sanc danañ leen ko won beneen woon ngeen gën ci am xol bu sedd ndax ku def boo sañoon gis li nga def nu mu doon ak nu mu rafete ak nu mu baaxe ak nu mu yiwee ci kaw bés bu nu yàlla mayee gudd fan ak wér ba ñu génn ci yépp bëgg nañu foofa moom ñu def ko mbaar moo xam ne mi day doon daara ñu mën a yaatal ca kaw loola tamit buñ ca àggee incha allah da ngeen ko xam te lépp ñu ànd defandoo ko te yàlla rek tax def ko ci lu leer ci lu transparent loo xam ni kenn du am loo cay nattable ba jëf yi su ba ëllëgee suñu borom mën ñu koo fay bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen yoon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu